waaw noonu la baax yëpp waaw kon xasida yi ëpp nañoo bañ jàng mawaahibu boobu ñu doon wax sëñ bi du wax léegi di ñuy wax ni mag ñi suñuy wax ni sirru kun fayakun dañoo koy tënkee baynal kaafi wa nuuni diggante keef geeg nuun gi du kun ndax diggante keef kun ak nuunu kun bi dara defu ko waaye keefu kun la ak nuunu fayakun soo ko dindee fayakun moo ciy des ndax fayaku ak nuunu kun bi soo ko addee 166 la lay jox mooy laa ilaha illallah nga xam ne laa ilaha illallah mooy xaqiqa kun fayakun la ñëpp di wurti nag moom la Cheikh maam Cheikh Ibra toog yor moo tax ku dem wëri di nga dellu siwaat ci moom waaw ku dem wëri di nga dellu siwaat ci maam Cheikh Ibra moom rek waaw moom rek kun fayakun boobu nag nga xam ne xaqiqa mooy laa ilaha illallah soo ko addee 166 la lay jox wàññil bayitu Mawaahibu bi ñaata la ma ngoog kon siru kun fayakun mooy daw ci biir Mawaahibu xasid sëñ Xaadim Mbàkke wax na mu daan ni soo jàng Mawaahibu soo ñëw ba ci inni aqulu wala yamilu li man yasul ma al jiraayi ma ne ko waaw mu ne ma da ngay taxaw fas sa soxla mu laaj ma lu ci topp ma ne ko yaa zal jalaali yaa mutaali yaa xayrawaali ajib duaa yi mu ne ma nga def ko li mu kun fayakun loolu day mel na nga fekk sëriñ bi toog nga ni que lii mooy sama aju mu nangu ko te faj ko li mu kun fayakun mooy 236 rek waaw nga yeggale xasida gi kon xasida goo ci gis ay lanwaaraat laslaar ba mu jeex xoolal tuxfatu mutadarrin fi tawassul bi asmail mufaddalin soo wàññee xurufi 1947 la lay jox moo jàpp astaghfirullah amul ku ko dul jaag te dul la jéggal nee nañ juróom-ñaar fukki wëli yi suñu mayoon yàlla ba ñu dégradé leen ci nguuru yàlla bi kenn di ko ci jàng kii laal ko keneen laal ko keneen laal ko ba juróom-ñaar fukki yëpp laalante suñu daan pare seen wilaaya ñoom juróom-ñaar fukki yëpp dellu siwaat ci ñoom ci saasa nag kooku moom xoolal jaalibatu maraaxib bi ñuy wax ni kuy wut yàlla ba gis jëmmam xanaa mën nga toog nag te xasida googu nag si taxawaay suñu jëmmu borom la taxaw di ñuy wax ni ku ko mokkal soo bokkul woon ci góoru yàlla yi gën ñi mag ci sa jamono dees na la cee xajal par force waaw kër gu mu fanaan képp ku fa faatu kenn la isaab nee nañ nga yor ko sa jiba romb armée lu yéeféer la ñu wax jub ko ñeent fukki jéego ñu arrêté mbugal yu ñu leen doon mbugal ba nga wees ko ñeent fukki jéego soo fa dëkkee ñu dagg mbugal su dee armée lu julli ñoo xam am julli di saay yi ñu fa doon mbugal soo fa rombee ba at ba dëwoon kenn leen laal xoolal xasida yi salli ala baaligi ruuxi lxaq maa salaami qaadimi lxaq wa alihi wa sahbihi wa fi jami ma saani fi kalkali anta sami salli ala muballighi lmawsul alwasil shafi wa zid taxsili wa salliman ala fi ali izam wa sahbihi washkur bihi hada nizam wa yasir taat walkarama bihi walnazim qud marama ya man wujud badaw qidam salli ala man ismu qaddam wa sayiq musawiq salima wa alihi wa sahbi alulama maliku ya qudus ya aziz salli ala man ismu aziz nee nañ juróom-ñetti bayit yooyu ku fa taxaw di nga teel làq mbootu xasida yowmal xiyaam lu fa gën jafe mooy jël yéeféer tàbbal ko biir àjjana képp kuy jàng mafatihul bichri yowmal xiyaam dana am daraja jooju waaw képp ku koy jàng di nga am daraja jooju waaw nga xam ne kon xasida yi kenn xamul lu ñu doon te sa mbir yëpp ay jub nag wax di siraatal mustaqima kulli wa jaal kathiran laysa yafna kulli waaw waa sindiidi nag jërëjëf nee nañ mafatul bichri ku wéet jàng ko ba mu jeex ñu jéggal la say bàkkaar soo ibbee ñeent fukki nit yoo jëkk dajal koo ci jox la ñu jéggal ko bàkkaaram
Mafatihul Bichri Sindiidi nag moom moom turam dëgg-dëgg sax mooy Sulamul Firdawsi nag kerkeraan bay jëme àjjana Firdaws sëñ Fallou kun fayakun la ko tudde woon soo seetloo alxuraan ba mu daj ayatu kun fayakun juróom-ñett la kun yu nekk ci Sindiidi juróom-ñett la benn bi kunta la benn bi kaana lu ci des yëpp wakkun fa kun la waaw te it nag falaa takilnii ilaa nafsi fa ahlika kun mujibani haysuma ad'uka yàlla foo ko wooyee suñu borom mooy si la xasida yi yéeme nañu yéeme bu nga xamante ni kuy jàng Sindiidi kum mënti doon amul jëmm juy mën fexe ba doo yegg sa borom ndax wa dammiran kulla a'daa'in tudirru bina qabla wusulina yàlla yàlla du ay nit a tax sëñ bi di wax nafsu hawa dunya wa sheytaan ñeenti mbir yooyu rek ñoo mën a dox góoru yàlla ba du àgg ci boromam te ñooñu ñëpp ngay faagaagal moom mi ko def rek moo ko xam. jazakumullahu xayran. est-ce que. dama bëgg yéen ñi nekk ci base bi ngeen ñëw jox ko administrateur bi ñëw leen. indi nga as dara ci Sindiidi ndax mooy say fiw yonent yi jaasi yeneen sunu borom joxoon nga xam ne mooy mbóot bu mag ci jamono ja ñu nekkee ca lañ doon doxal suñu mission borom ba noot seen jamono ba mission bi mën a jàll jaasi yooyu yëpp la sëriñ bi dëxañ ci biir Sindiidi suy ñaan suy wax yallaahu bil Mustafa du tudd rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mbóot ma yonent bi yoroon ba mën doxal mission ba am suñu ngërmal borom loolee la sëñ bi jël dugal ko ci biir Sindiidi ku mu ci tudd ci yonent yi noonu la ko indee loolu moo tax Sindiidi yéeme te bayit boo ci jël rek am na ay alxuraan boo ci teg waaw wa rud lana kulla zi saabin wa zi xaranin wa yassiran kulla zi taasiri yàlla sayaj'alullah ba'da usrin yusra balix salaati wa taslim alayhi lahu wa sahbihi wa azwaaji yàlla bu salaatu ala nabi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko njabaree lu ko suñu borom bi dindee falaqeeg naasi mooy juróomi lor yi jëlal ñaari bayit wakkun muizan ak oshari sihnan bi juróomi lor yi mooy tënk falaqeeg naasi loo ci làmb rek am na foo ko làmb rek ci alxuraan moo tax xasida gu yéeme la sëñ Fallou moom mu jiib kun fayakun la ko tudde woon dama koy nettali mbokk taal bu soxna may ñëwee ci sëñ Fallou di ko wax téere yaa ngi bare sama kër ba dama leen di mujj teg ci kaw lale ba mujj di leen teg ci suuf mu yéem mu metti ma loolu mooy tege téere ci suuf ma bëggoon boobu ba léegi maa ngi wut fulk maa ngi wut bibliothèque mënu fexe ba am ko ma ñëw ci yow nag ngir nga dimbalee ma ko sëñ Fall daa muñ daa xanaa xamul kun fayakun waay mun ko mbàkk nga baaxee mun ko Sindiidi mu dem këram xaalu jàng juróom-ñaari Sindiidi balay ngoon si di jot juróom-ñaari mbooloo yu yëgowul te bokkuñ fu njëkk ku nekk indil ko bibliothèque lu sëñ Moussa doon wax dëgg la xasida yii moo may nit ñi jàmm soxna may moo ñu ko wax fii Liberté 2 ñu ñëw ànd ak ñoom Jeylaani Gassama ndeysaan ñu bari xam nañ ci mbooloom xëy na yàlla nañ seen borom bi yokk leeram bu ñu ñëwee ziar ka yëkkati fa asiru jàng nañ ko juróom-ñaari yoon bis boobu bu ñu dugg see mu muñ daan xanaa duñ leen wax ni dama bëgg asiru mu daan ni ñu ab tubaaba nga ne tegle tànkam ci réew tugal yi jàmm gu mu am bay dinaa ndox mu yàlla gërëmut seen xasida yi ngeen di jàng seen xasida yi ñuy jàng mooy kamay kon nag réew mi daañ biñ ko jëllale ci la ñu wax ni na ngeen def ak wakaana xaqan jërëjëf te it mu am ci lu nga xam ne du la ko sañ a jox nag feeg mataloo sart ya kitaabati faaxat suyuqa tarbiya ma nga kullu xayrin wa suyuqa tarxiya xasida yi nag ñoom raw nañu loolu ndax duñ la digal duñ la tere da ngay durus ñuy def ci yow la ñu war a def ci yow
ba nga fees dell gis ko ashkuruhu bima yadumu dahra li xuurihi wal xattu saara mahra kon nag jàng xasida du cet ala cuuru ay mukk te it nag dafa am lu ci am xanaa xamoon sëñ Moussa ci biir bàmmeel ma ni sëñ Moussa xanaa xamoon ni ci biir bàmmeel soxna yi nga xamante ni dund nañu ba faatu lan la ñoo puukarante woo ci barsàqul mu'minuun moo di ndagam jur naa jànkatu xasida borom Tuubaa loolu la ñoo puukare woo foofu kon ñun ñii di jàng xasida yekk durus sunu waajur yu jigéen ya nekk barsàq ñoo ngi leen di may ndam ñoo ngi leen di may ñu koy puukare ak di yëkkati seen loxo kon nag nan leen góorgóorlu bu baax a baax ci xasida yi qasaidi min mu'jizatil muntaqa salla alayhi bi salaamin intaqa mu'jizaat nag moom la yonent mën a wane waaw kon xasida yi foofee lañ taxaw waaw damay wax mbokk taalibe yi ni leen ni dafa am teen bu nga xam ne suñu borom bi moo ko sàkk te defalu ko woon lu dul pour yonent yi di ci dem saa yu yonent tëddee ba ñaari mbaru bëtam yi taje ruux gi su génnee si jismam ci yàpp yaramam ca teen boobu ñuy wax aynul anwaar foofu lay dem aynul anwaar bu ko suñu borom bi sàkkee daf ci def lu nga xamante ni nekkul ci ay feggu nee nañu allahu nuuru samawati wal ardi masal nuurihi ka mishkaatun fiha misbaaxun wal misbaax fi zujaajatin zujaajatu kannaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiyatin yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsasu naarun nuurun ala nuurin yahdi allahu li nuurihi man yashaau yadribu allahu al amsal linnaasi wallahu bi kulli shay'in alim aaya boobu la suñu bërëm wërale aynul anwaar bi te it bu mu ko sàkkee ba sunu bis bii bis bu nekk juróom-ñaar fukki junne malaaka daañ fa ñëw di wattu si teen bi te it ku fa ñëw xas ba ñëw dootoo fa jóge te la yéeme moo di boobu ba léegi bërëb ba yokkuwul te juróom-ñaar fukki junne yu ñëw xaj fa te boobu ba léegi ñoo ngi fa gannaaw ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge la suñu borom bi tëj teen boobu teen ba ñoo ngi ko ibbiwaat bu xasida Sëñ Tuubaa yi xewee ña koy jàng ak di ko duru saa ñu ne gam-gam seen roox su rocc koo fa lay dem léeg-léeg taalibe wax lu yéeme fa la ko jànge léeg-léeg taalibe dund lu yéeme fa la ko gisee loolee moo waral arwaaxu yonent yi fa ñu nekk ci barsàqul mu'minuun di ñuy ñaan léeg-léeg suñu borom mu leen di may ñuy ñëw ci teen wi di fa dund ci suñu borom lu nga xamante ni di nammanti ko li ñu doon dund foofu